original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail dibiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. amal problème ndax ñoom tam ay ndaw lañu yu góorgóorlu dajale seen i ñaar dërëm ak seen i dërëm amoon yaakaar muy ñaar nattu yu daje nattum dal seen kaw nattum dal ci kaw la dëgër xaas boobu ba léegi ndékki woo añoo bàyyi nga sa yitte te sa jot bariwul ñëw fii ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak la dëgëree li ko génne ci taxaw ko sa diggante ak la dëgëree. waaw Fadam ginnaaw bi leen. Fadam la de bi ma jaale Fadam métti na ma de. waaw da ngaa jaaxle tur yi ak bopp bi. waaw ginnaaw bi ñu leen nuyu yéen ñëpp ah. di wax li nga wax rek dañu masawu la dëgër di masawu papaam la gën a yërëm. ci suba ñu ne moom ak moom. ak moom Ali ji. dañu kii gis nga yaa ngi ko naan naka yaram. waaw walaay ci suba ma ne fi laa ko fekk. ak léegi mu ngi toog. waaye li ngay wax rek jaam ak péché yàlla mooy li ma ko wax sànq. gëm ni lii bu yàlla natt bu yàlla bindal la ci yaa ngi toogoon ko ci liggéey jàpp sa ñaam kon lii la indiwaat ba lii am te it nee na bokk na ci li koy indi mooy moom lu bari da ko umpoon nag ku nekk sa bàmmeel tey la leer nga nit boo tax ru xarit dafa xew a compliqué xarit dafa xew a compliqué te ñi ñëwit am na ñu dëggal ni carrément wax dëgg yàlla tegoo ñoom moom loxo xaritam lañ doon tegal loxo kon nag comme dafa nekk ci mbiru yoon nag waaye ñu ngi ñaan daal te ñuy tëre suñu contrat d'accord yow sax yëfi bett la ndax bi ma la jëlee interview bi daanaka moo yee lépp bi ma la jëlee interview da nga ma wax ne ma la dëgër waatal na ma ni loolu amul man mi mu waatal ni loolu amul kon yow sax am nga betteel tey ci yëf yi ni mu demee tey te aussi waxaat na ma aussi parce que wax na ma sabab bi wax ma it li taxoon amul te loolu aussi moo ne ci dossier li taxoon amul parce que mu ngi mel ne Fadel nga nekk sama xarit rek tey dèjà nit ñëw jox la xaalis def décharge dem xool nga ne ko kii loolu affaire yi xeet boobu la rek waaye daal lu ci mën a xew te it ngorom xam nga xale yi mu amal problème yëpp dañu wax benn kàddu bu ñu frappé mu ni ñoom ñëpp tey bu la déggee bëree daanu duñu am jàmm pour te dire fekk nañ ko ci biir joxanteeg ñoom loxo ku ne di jooy daanaka man mbaa xam nga ni yaa ma forcé pour ñu dem ma xool la dëgër mais mënu ma ko mais mënul ñàkk mais li nattu la rek dal amul ci parce que sànq bi ma ñëwee ba di ko Lac de Guiers mu ne ma Fadel sama yaram dafa daw ba mënu ma ko xool dama daw génnaat wallaay gis naa loolu mais sant yàlla rek aussi Fadel yàlla moo ko tuddoon mais ñu gis taxawaay bi xaas parce que nit moment yi muy soxla jàppale ci nga taxaw sa diggante ak la da nga ko gën a dëggalaat tey non gis nga man buy ne ci jàmm sama nit buy ne ci jàmm sama yoon nekk ci dund may dund mais bu ne ci jafe-jafe nag wax dëgg yàlla sama ngor ma koy ma toog dama ci def sama kéem te laay kàttan te rawatina ñu ma mer ma dëgg Fadel yow dara umpule ci déedéet waaw moo tax it bu lii xewee te wallaahi ndeysaan nee na ma damay jël sama téléphone di la woo rek ñu confisqué ko jël ko pour nga xam ne ndeysaan sunu tolluwaay sunuy diggante ñu ngi koy ñaanal yàlla te am nañ ci yaakaar daal d'accord kañ la mën nañu xam kañ la ñëw ci poste bi kañ lañ ko fi téye ak dal la ko téye démb lañ ko téye ñu bëri jàpp ne interview bi mu def bokk na ci li ko yëgal yëf yi ñoo doon interview bi sax parce que gars yi ba mu duggee aéroport xam nañ ne dugg na aéroport wax nañu ko comme du interview bi daal ay mbir la woon mu lënt woon te moom nee na looloo ko indi woon it pour xam mais fallait que mu ñëw ba Sénégal pour xam kon du kii heureusement ñi mu amal problème yëpp ku ci nekk moom pare nañ léegi bàyyi nañ amul problème léegi problème kii muy mën a fay yoon moo ci des waaw ba moom combat d'accord mais ban message ngay wax ci nit ku siiw di borom tur nga xam ne ndëgg sërëx yi day bari te moytu war na képp ku ne waaye rawatina nit ku siiw aussi àndandoo yi rek da ngay àndandoo yi daal ñoo mat a seng ci benn côté Fadel ndax da ngay ànd ak nit yaa siiwul
tey li koy jig du la ci jig tey la dëgg tey bu dul woon ko siiw amaana wax ji du agsi fii ndax tey boo ñëwee liñ lay ñëkk laaj ana décharge bi nga xool du turu la dëgg xam nga kon doo ko porté plainte tey xam nga ne am na ñoo xam seen décharge la dëgg yoonu mbir am na ñoo xam ne pour te dire nee nañ Abdou Salam rek lañ waxoon kon nga xam loolu kon mais da ngay xam ni xarit la rek ndeysaan te ak aussi li mu wax daf ko óolu am ci moom confiance te moo yoroon léppam mais daal lu ci mën a xew moom ak Abdou Salam yëpp ay doomu ndey lañ aussi gis nga nit it Fadel wallahi dundu doomu aadama yàlla tracé na lépp jaar mënta waaw kon nag na ko sante yàlla Abdou Salam it moom it bu góorgóorlu def seen kéemtalaay kattan te bañ ñii gën leen góor d'accord Abdou Salam nag lañ mënagul a teg bët kon problème yëpp ci kaw la dëgër la daanu waaw aussi lag moo ko paree tegoo góor la de yàlla xam na ko ndax xam nga am na ci ñoo xam ne wóor ñoom ñoo toog ni ma carrément seen xaalis jaarul sax ci la dëgër Abdou Salam lañ waxaloon kon la dëgër bu nee leen amuleen pour amul problème lépp dinaa ko dégg ko rek xam ne ah parce que moom nee na wax na leen ni leen carrément man sama ngor mayuma ngeen liggéey seen ñàkk war a teral seen waajur mu dugg ci lii dugg ci sama tur te ñëwuma def sama kër pour fay leen koy ñaanal yàlla rek yomb te incha allah buntu yaa ngi ñëw daal d'accord tey mu war a fanaan fii suba war a demal ci procureur ndax am nga yaakaar suba bu taxawee solution am waaw comme ñi mu jotee loolu de ñoom dëgg yàlla def nañu seen lettre de désistement ba xamal ni ñoom amuñu problème boobu ba bàyyi fi li ñuy laaj léegi li des ci loxo yoon la rek dañuy ñaan yàlla yi procureur teg ci loxo jàppale ko la de liñ koy ñëpp seedeel fii mooy dafa yaru amul xamal la dëgg amul problème te xamul lii nag ndeysaan wallaay tey laa ko ba maa ngi ko koy wax sax xam nga boo duggee sax pour te dire boo duggee sax da lay rusoo xool parce que déggoo li ma la sànq man damaa wax ma wax mais mënu ma ko xool non boo ko fekkoon fee la yàlla mi ñu tudd yoo xam nga ñi nga amal problème dugg ngay jooy ñi kenn ki di jooy kon xam nga ni ndeysaan parce que ñoom sax yéene wuñ ko wallahi ndax benn kàddu lañ wax la dëgg dafa baax la dëgg dafa ubbeeku te loolu moo ne ci moom Fadel kon dañ koy ñaanal rek en tout cas ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi ndax nit lu mënalul boppam ku ko mënal jàmbaar la te sa jot bariwul bàyyi nga jiit jot ba pare génn financièrement li nga yor lépp nga teg ko ci léegi lan mujjee gis nga dem jëndali la dëggee de reer bu mu war a reeree ngir tëdd mu leen tey yaa ngi ñibbi tey mais soxol bi tey amoolu la neex parce que boo soñoon teel la yaa ngi ñibbi tey mais soxol bi tey amoolu la neex parce que boo soñoon teel la génn du fanaan fii ci violon bi parce que nit la rek xam nga sa mbokku jullit rek doo ko yéene natt rawatina koo xam peut-être jàmbur boo xamul rek boo yëgee ni ñu ngi ci loxo yi sa xol bu neex rawatina nag koo xam muy sa nit waaye mbooleem ñu fa fekk ak ña ko fay fekk ak ñëpp ñu ngi ñaan yàlla oyofal lépp ba ñu génn ak jàmm yéen sonn ngeen kenn depuis suba yéene ngi wallaay en dehors de liggéey bi la dëggee ay xarit la du xam naa loolu surtout sa diggante moom sama diggante moom séq lu bari li ngeen di déggante sax mari di teg yow fi ne problème bii li nga may laaj li nga ci xam bari de suba dama waroon a dem Bambey tournage dama ko mujj annulé ndax lii parce que su ma demee sama bopp du tranquille yow fi ne mënoon naa laa ndax wallahi xam nga ci problème bi lu bari ndax doon nañ ci waxte lii xew wallaay kon xam nga ni kon da ngaa baax rek mais yow it loo ci mën ci lu rafetal yaa ngi koy def ndax bu dul lii du lii lu ma mën a seede ndax am na ñoom tey bu doon kon heure bi kon gis nga ko ci internet bi ndax am na lu ma ci yëg mais lu ñu wax rek nga ne xaar leen dañ ci dox Papis dina fay kon yow it ñu ngi lay jaajëfal ci loolu di ko jaajëfal gaa yëpp jërë ngeen jëf yoonu jàmm kon jaajëf taw